ñu liggéeyaat ko mu tàmbaliwaat en zéro ndax bëggul lépp lu nit di def mu koy def ci ginnaaw bu ko boromam joxee ndigal muy faat waxtu sunu borom. te defe naa ne julli gi mu julli ci géej gi rek doy na ci misaal. waaye tamit ku sàmm wante woon la digganteem ak doomu aadama yi ba tax na bëggul woon a lor kenn bëggul woon a yoral kenn àq waaye tamit bëggul woon loraange di jógee ci moom di dem ci benn doomu aadama. nettali nañ ne benn bis benn jàmbur mosoon naa daw dugg ci biir daaram bi jamono boobu sëñ baa ngi door daaray boppam yor ay dongay boppam. jaam boobu nekk na ay fan ci biir daara ji bi ko boromam di wër ba agsi ci daara ji bi ko sëñ bi déggee dafa génn laajte na ndax jaamu diw dafay nekk ci biir daara ji jëwriñ dafa nekkoon ne ko waaw mu ne andil leen ko ngeen xayma li fi liggéey diir bu mu fi nekk ñaata la ngeen xayma ni mu toll ngeen fay ko ki nga xam ne mooy sàngam bi te lu mel nii bu leen ko nangooti di ko boole ci liggéey bi nga xam ne ku sàmm wante woon la ak boromam waaye ku sàmm wante woon la ak digganteem ak doomu aadama yi. ci jamono yooyu sëriñ bi dafa sóobu woon loolu yoonu tasawufu maanaam dafa jàngoon lu bëree bëri ci téere tasawufu yi mokkal ko ba noppi sóobu li nga xam ne mooy yoonu tasawufu ànd ci ak yéene ju rëy ndax lépp loo xam ne wàccuwaay bu màgg bu suñu borom yeeyoo mu jox ko waaye rek jamono yooyu ñaari mbir ñoo ko doon xëccoo mbir bu njëkk bi mooy faw rek mu topp li nga xam ne mooy waajuram te yoonu tasawufu àndul ak loolu ndax yoonu tasawufu da ngay wéetal yàlla suñu borom jox ko wàccuwaayam ba mat sëpp dara du des di wét di tudd yàlla di màggal yàlla di sellal soog dund sellal bu yéeme waaye nag jamono yooyu fekkoon na daara waajuram nekkoon daara bi gën a rëy ci réew mi buur yeeg borom xam-xam yépp wuti si waajuram ndax jamono boobu waajuram Maam Mor Anta Sali dafa tumuranke woon ci ay moromam maanaam amul woon morom ci wàllu xam-xam ba tax na buur yépp daw ñëw ci moom ba tax na mënu woon a boole jàngale bi ak yor daara ji ak di recevoir gan yi ba tax na lu ëppoon ci njàng mi sëriñ bi la ko joxoon waaye tamit sëñ bi la daan jox lettre ñu ko daan bind sëñ bi di ko firil lu bëri ci cër boo xam ne waroon na koo def sëñ bi la ko jox sëñ bi di ko defal ndax moo ci gënoon a yey te it moo ci gënoon a sell ci def bi mu koy def ba tax na moo nekkoon loxoy ndeyjooram loxo ndeyjooru waajuram Maam Mor Anta Sali nag loolu taxoon na bëggul woon taqaliwu sëñ bi benn yoon te sëñ bi tamit am na yéene soobu li nga xam ne mooy yoru tasawufu ndax bëgg-bëggam la ak namm gu mu namm wéetal suñu borom ci xel mu sell bi ko yàlla defal waaye nag sëñ bi def li nga xam ne mooy li ko suñu borom sant mooy dafa jël sariya bi bàyyi aqiqa bi sariya bi nag mooy mu topp waajuram ndax loolu la ko yàlla suñu borom digal yoonu aqiqa bi nag mu bàyyi ba nga xam ne suñu borom génnee na ko ci situation boobu mën caa delluwaat nga xam ne taawam yépp daf koo jox suñu borom tabaraka wa taala loolu nag bi ko sëñ bi di def di topp waajuram bàyyi li nga xam ne mooy yoonu tasawuf bi mu amoon yéene ngéeju ci da koo def ak yéene bu rafet ndax bu doon keneen mënoon naa am yéene ne sama waajur de mënu ma ko ñàkk topp kon faaw rek mu topp ko nga xam ne amaana day nekk loo xam ne gënalu ko waaye sëñ bi da koo def ak yéene ju rafet nag mu nekk loo xam ne fierté la ci moom ndax da ciy séentu fay suñu borom te lépp loo xam ne mën na ci am ngërëmul yàlla rek daf ko koy jaral lool. melokaan boobu sëñ bi meloon nag ak jikko yu rafet jooju mu meloon taxoon na nag ñi ñëpp di daw di wut si ci moom buur yi nag nga xam ne dañ daan ñëw di soxla waajuram dañoo mujj ñoom ñëpp nag di daw di ñëw ci sëñ bi ndax gis gu mu gis melokaanam ak tumuranke gi mu tumuranke ci jamonoom moom ku mel ni moom dafa jafe woon ci jamonoom te ndaw la waaye turam commencé naa siiw ñëpp di ko waxtaanee cër bi waajuram amoon mel ni yëpp dafa ñëwaat dal ci kawam waajuram yi dund waaye nit ñëpp dañ koo mujj bàyyi di ñëw ci sëñ bi ndax ci xeetu njàngale ci xeetu toppin ci xeetu lépp sëñ bi ci gën a gaaw te mu ci man waaye teewul lépp nag sëñ bi dafa jëlaat lépp delluwaat koy juram bépp buur boo xam ne sàkku naa gisante ak sëñ bi du na nangu recevoir loolu da cee waxtaan ak waajuram ba waajuram nangu ko mu joxaat cër yëpp waajuram tax na nag waajuram demeewul woon sëñ bi ndax fonk gu mu ko fonkoon ak bëgg gu mu ko bëggoon ak itam bañ gu bañoon taqalikoo ak moom melokaan boobu meloon ak jikko yu rafet yooyu mu amoon taxoon na buur yëpp ak nitu àdduna yëpp di ko wut si ngir bëgg a xamante ak moom ñëpp di sàkkoo xamante ak sëñ bi ndax dégg buñ koy dégg ci melokaan bu rafet bu tuburanke bi mu amoon ci jamonoom waaye sëñ bi jox leen ginnaaw maanaam xolam jubluwu leen nitu àdduna yi ñoom dañ koo jublu waaye moom daf leen a woon ginnaaw ndax bugg la boole njàngale ak jàng ak wéetal yàlla ak topp ndigal waajuram ak di jaxasoog nitu àdduna yi ba tax na kum ci jaxasoo rek day fekk waajuram Maam Mor Anta Sali moo ko ci jox ndigal pour mu jaxasoog moom waaye du nekk loo xam ne lu ko gënal la ba tax na sax nit ñu bari dañuy nekk di ko jëw naan kii dee dafa dof ana buur àdduna yi kan lañuy wut su nga di leen jox ginnaaw am ñu naan déedéet kii kay doful waaye dafa nekk xale rek waaye su dee ba nekk mag dina am xel
ndax lim am bëri na morom ñu ko bëgg te amuñu ko. te fekk ne seen gis-gis ak gis-gisu sëñ bi wuute na lool ci sëñ bi di gisee ak ñoom fa ñuy gisee wuute na lool waaye nag ab diir lañ ci teg rek ak wilaaya gu rëy daal di feeñ ci sëñ bi wilaaya gu rëy bi mu feeñee ci moom nag buuru àdduna yeeg nitu àdduna yeeg borom xam-xam yi jamonanteel ñëpp dal di respecté sëñ bi lool jox ko cër ñëpp daal di koy respecté ba kenn ñemewu da wax ci moom dara kenn ñemeetu la wax ci moom dara ndax respecté guñ ko respecté gën ko respecté sax ci way juróom Maam Mor Anta Sali ci jamono boobu nga xam ne sëñ bi ci saayir moo ngi nekk gone ak li mu nekk gone teewul moom lañ gën a respecté ci bépp sëriñ bu mu jamonanteel ak borom xam-xam ak itamit ci buuru àdduna yi ndax wilaaya gi nga xam ne feeñ na ci moom ak jikko yu rafet yu màgg yi feeñ ci moom. ci jamono yooyu buuru Kajoor bi ñuy wax Samba Laobé Fall mosoon naa ñëw ci Maam Mor Anta Sali bi mu ñëwee ci Maam Mor Anta Sali wajuru Cheikhul Khadim mu daal di koy dalal ñu ko dalalee ñu ànd ñoom ñaar toog ci kaw lal bi di waxtaan. Samba Laobé xamal ko ne ko sama tànk yi lan moo ma yëkkati mooy damaa bëggoon nga jox ma ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xadim Rasuul mu ñëw ci sama daara ji di ma jàngaleel sama tut tànk yi yoral ma wàllu diine bi comme ni nga xam ne noonu nga ko meloon ci sama nijaay Lat Joor ndax Lat Joor mooy nijaayu Samba Laobé. bi mu waxee loolu sëñ Maam Mor Anta Sali daal di génn waxtaan ak sëñ bi xamal ko ne ko buur bi kat yaa ko fi indi dafa bëgg ma yebal la ci daara jam ci këram nga féete li nga xam ne mooy daara ji ak wàllum diine ji. sëñ bi ne ko waa baax na bàyyil ba mu génn ma wax ak moom sëñ bi génn di ko xaar ci biti bi Samba Laobé waxtaanee ak Maam Mor Anta Sali ba génn fekk sëñ bi muy jàpp bi Sëriñ Tuubaa jàppoo ba noppi daal di jël ab tappi laalu ko Samba Laobé waaye bi ñu ko laalee tapp bi Samba Laobé yàlla def ci xolam ak ragal ba ñi mu wul a toog ci kaw tapp bi dafa xool sëñ bi rek amul fitu toog ci kaw tapp bi ba sax ci suuf la toog loolu di feeñal wilaaya gi sëñ bi amoon digganteem ak boromam. bi ñëwee Samba Laobé waxtaan ak moom ba pare sëñ bi xamal ko ne ko gis nga mbooloo mi nga gis nga toog ñëpp dañoo ñëw ci man di sàkku xam-xam ngir yàlla te yàlla tax kon mënu ma leen fee bàyyi defi leneen. bi waxee loolu Samba Laobé nangul ko loolu ba noppi daal di yëkkati aw fas daal di ko koy may. bi Samba Laobé demee sëñ bi daal di laaj ci fas bi ñaata la mën a jar am ku ko ci fay ñetti téeméer mu laaj ci dëkk bi ndax amul koo xam ne buur bi yoreel na ko ñetti téeméer ci noonu ñu daal di indi ñett nit yoo xam ne ku ci nekk buur bi di Samba Laobé yoreel na la téeméer yoo xam ne bëgg nga koo fayeeku te ñemewu ko laaj sëñ bi daal di yëkkati téeméer yooyu jox leen ko ñoom ñett ñëpp ku nekk mu jox la téeméer ngir fayee ko bor boobu ngir dimbalee ko li nga xam ne mooy Samba Laobé foofu la tolloon ci digganteem ak boromam. ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali jógee ci daaram jooju nga xam ne mooy kër Amadou Yàlla daal di sanc fi nga xam ne mooy Sogeer ginnaaw bi nag la jógee Sogeer daal di sanc ci daaram ji nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor te foofa ki nga xam ne mooy Lat Joor moo ko fa daggaloon. Mbàkke Kajoor googu mooy daara gi mu mujjee sanc ci jamono boobu mu nekk fa ak sëñ bi nekk fa ak mbooloo mu takku buur yeeg nitu àdduna yëpp di ko fa fekk. Mbàkke Kajoor googu nag bi mu fa amee ñaari at ci la Maam Mor Anta Sali daal di wàcc liggéey daal di wuy ji boromam. Maam Mor Anta Sali moo ngi wàcc liggéey ci atum junni ak ñetti téeméer ci gàddaay gi tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Tamxarit. daal di koy jaale way juróom ne ko maa ngi lay jaale see way jur bu baax wa waaye nag damay sàkku ci yow nga ànd ak man ñu dem jaale ji ki nga xam ne muy buur bi fi nekk di Lat Joor su demee jaale ji ko nuyu ko ba noppi daal di koy yedd ñaax ko te tamit ma boole la ak moom comme ni nga xamee ne noonu la sa wajur àndoon ak moom ndax mooy conseil technique am maanaam moo ko daan xelal comme sa wajur moo ko daan xelal nag poste boobu sa wajur yoroon mën nga koo yor yow te it lu baax rek la lay jural kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sama yitte. bi Sëriñ Tayba waxee loolu Sëriñ Tuubaa daal di koy tontu daal di ne ko dem jaare ji ko de jaare ji ko wajuram ba noppi delloowaat ko ci sunu borom soññ ko fàttali ko sunu borom loolu day lu am solo la te it lu baax la waaye nag man dama baaxoowul di dem ci ay buur te it sama soxla du ma ko dis kenn ku dul yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu mbooloo mi yëpp daal dina selaw kenn waxatul ñëpp jaaxle waaye am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo ñëwee sëriñ bi lool ndax dëggu ak ragal yàlla gi nekk ci moom waaye nag am ñeneen ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne rek sëñ bi xel mi daa matul ndax kenn du gis xéwal di ko bàyyi ginnaaw te ñoom jàpp nañ ne xéwal la ndax ni sëñ bi doon waxee lu tumuranke woon la ci jamono boobu. ci biir xew-xew yooyu nag ci la sëriñ bi fente bayit yi qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya astaqi darari qaalu safihun li kawni lam aqaf ahadan
wa maa rajawtu siwa rahmaani sil qadari ak yeneen bayit yi ci topp. bayit bu njëkk bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay wax ne ñoom dañoo wax ne man damaa dese ngir bëgg gi ma bëgg sama borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi te tamit du ma jël sama lor di ko jàmbat kenn. beneen bayit bi sëriñ bi daal di wax ne ñoom dañoo wax ne damaa dese ngir li ma nekk koo xam ne du ma ragal kenn amul kenn ku may ragal ku dul yàlla te tamit yaakaaruma kenn ku dul yàlla mi nga xam ne mooy borom dogal yi te it mooy borom yërmande yi. bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag sëriñ bi daal di continuer ci li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyi loon maanaam nekk ca daara yi waajuram bi di ko jàngaleel ca la nekk at ak genn wàll di jàngale di yar boole ko di jàng di nafar di jàngale comme ni mu ko daan defee ci jamonoy waajuram Maam Mor Anta Sali bàyyiwul dafa continuer ci loolu waaye ànd ak loolu yëpp nag mu ngi xemmem mbirum tasawufu xemmem bu baax nitu tasawufu yi di gëstu seeni mbir xemmem loolu génn dem wuti wëri ñi nga xam ne ñooy nitu yàlla yi ak it wàlliw yi xemmem bu baax lépp loo xam ne magu tasawufu yi dañ ko daan def mu xemmem ko lool di waxee ni ñuy waxee di doxee ni ñuy doxee di topp ndoor li nga xam ne moom la magi tasawufu yi daan def am xemmem lool ci ñoom am xemmem lool ci beru wéetal yàlla ju raxul dara wéetal yàlla ju set wicci ju raxul dara am xemmem loolu ci génn ngir lépp lu baax lu ne ci biti mu mën koo wuti ji ngir yàlla waaye loolu yëpp nag teewul ma ngay jihaad gu tar ci bakkanam jihaadu nafsi loolu def ju tar jamono boobu defu ko woon nag ngir séntu ay daraja waaye sunu borom moo ko ilhaamoon moo ko dogaloon ci biir yaramam bëggloo ko mu di ko def ngir lu mu war a def la loo xam ne faw rek daf koy def jamono boobu nag teewul sëñ baa ngi ci njàngale waaye xol be xel mi yëpp moo ngi ci sóobu li nga xam ne nag muy yoonu tasawuf sëriñ bi nag continuer ci loolu nekk ci jàngale bi ak yar bi boole ko xemem li nga xam ne mooy mbirum tasawufu waaye nag dafa dem a dem ba yëfi ëpp ko doole ba mënatu koo muñ mu mujj nag daal di def li nga xam ne nag muy woote ci noonu nag mu daal di woote leeral li nga xam ne nag moom la bëgg ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom di jàng sëñ bi nag continuer nekk ci loolu nekk ci jàngale ak jàng li nga xam ne ci la ko waajuram bàyyi woon boole ko xemmem loolu mbirum tasawuf bi mu demee nag ba yëfi ëpp ko doole nag noonu nag mu daal di woote bu rëy ca dajale mbooloom yëpp daal di leen wax leen li nga xam ne moom la bëgg ba noppi daal di wax ne képp koo xam ne am njàng rek moo taxoon nga ñëw fii mën ngaa delluwaat fi nga jógee woon képp koo xam ne nag lii ma wax pare nga ngir ànd ceeg man bisimilah ñëwal nga topp ñu lu ñu la sant nga def ko lu ñu la tere nga bàyyi ko muy yoonu tarbiya ak tarxiya ci noonu nag coow li bari lool ci biir daara ji mbooloo mu bari di ñëw ànd ak sëñ bi waaye mbooloo mu bari tamit di beddeeku di dem seen yoon léeg-léeg nag am ci ñoo xam ne ànd nañu sëñ bi ba noppi waaye seeni mag wala seeni rakk ñoo leen di convaincre naan leen ëpp naa def bu leen dem ci lii caaxaan rek la ñeneen ñi tamit seeni xarit di leen woo amul lu dul daal dem ba mbooloo mu néew ñu ànd ak sëñ bi waaye mbooloo mu bari ci waa daara ja ñoo mujj fàq dem li nga xam ne mooy wan sëñ bi ginnaaw dem seen yoon waaye li yëngatu yi di bari li coow li di bari lool teewul sëñ bi moom mooy ne tekk yëngatuwul benn yoon moom daal raful yëngatuwul def ne tekk rek di leen déglu fas yéenewul deltu ginnaaw benn yoon soobu ci lim soobu dogu ci lim dogu rek mbir mi daal fi mu mujj mooy mbooloo mu néew ñu ànd ak moom lu ëpp ci mbooloo bi wan ko ginnaaw daal di dem sëriñ Modou Lamine Diop wax na ne kenn ci kilifa yi jege woon sëñ bi ku mu doylu wax na ko ne ko dégg na sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxanteeg moom daal di koy wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars maanaam na nga yar sa àndandoo yi ci yitte te bu leen yar ci am njàng loolu nag doon lenn ci tegtal yi nga xam ne moo waral sëriñ bi jël décision ngir taxawal li nga xam ne mooy wàllum tarbiya ak tarqiya muy yar ak woote bi nga xam ne moom lay woote noonu la sëñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp ci yoonu tarbiya ba noppi mu sóob leen ci yoonu tàggatu ak sikkar ba noppi teg leen ci yoonu dëddu àdduna
ak liggéeyal nit ñu baax ñëpp képp ku ñu gis ne nit ku baax la rek ñu war ko mën a liggéeyal ngir am ci ngërëmal yàlla ak tamit di liggéeyal